bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala mbokki jullit yi mbokk way woor yi ñoo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala mi nu baaxe fekk ramadan al mubarak di ko ñaan mu nangul nu nangul leen di ko ñaan mu boole ñu ci utaqaihi min an-nar te guddi gu ne ci guddi weeru tedd wi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale yàlla da ciy goreel ay jaamam ci sawara kon yàlla nu yàlla tàbbal ci goreel googule mbokk yi ñëwaat nañu jataayu min hadil quran ci ramadan atum junne ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jëmale ko ci aay yi nga xam ne ñi ngi koy ànd ak yéen muy ayatul quran al kawniya yi nga xam ne day joxoñ jëfi yàlla ak ay kiimtaanam ci mbindeefam yi ngir nit ñi man koo bokk xool waaru ci gën cee jànge gën cee xame waaye gën cee màggale yàlla tabaraka wa taala xam kattanam ak xam-xamam ak sañ-sañam ak coobareem ak melo bi mat yooyu le Abdullahi da nga nuy jàngal fi nu taxawoon démb ñu mottali ay yooyu le amman yujibul muttarra ida daah ay jooju lañ mu jéwoon nan nga ko jàng boole ak ay ci topp أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. نعم ay jooju nga xam ne ab laaj la moom itam bu suñ borom laaj tudd jëfam jumu wéet wala ay jëfam sax noppi tegaat cib laaj daal koy daaneele ko yaraanga joo xam ne da ko yaraangal képp koo xam ne déggoo mbir yi ni mu tëdde ba man cee xamee màggayug yàlla li aju ci amma yujibul mutarra muy wuyu koo xam ne loru na su ko woowee di wuññi njàqare yi waaye di sos nit ñi ñu fi nekk ba ba mu appal jeex mu jële indi ñeneen loolu lépp jaaroon nañ ci démb waaye laaj bi mu ci teg muy a ilahu ma allah mel ne moo ñetteelu yoon mu laaj ko walla ñaataa ko jiitu balum qawmu yaadiloon ak bal aksarum la yaalamuun waaw kon mooy ñetteel bi ndax daa am buur bu yeyoo jaamu ndax daa def lu mel ne li yàlla def ba yeyoo jaamu ku ne xam na ne déedéet ñoom ñi muy waxal sax xam nañu ne jëf yi yàlla tudd wala jëf yi yàlla rek ko jëf ndax liñ doon weddi yàlla lépp buñ leen laajee ku leen sàkk asamaan si dañ naan la yàlla wala in saaltahum man xalaqahum la yaqulunna allah wala in saaltahum man xalaqa alsamawati wal arda wa saxara alchamsa walqamara la yaquluna allah surtout Ankabut kon ñoom nangu ne yàlla moo leen bind nangu ne moo bind asamaan ak suuf yi nangu ne moo tàggat jant beeg weer wi kon nag li alquran di laaj mooy ndax am na keneen ku ñu xam ku def lu mel noonu ba yeyoo li yàlla yeyoo ci jaamu déedéet moo tax na qalilan ma tadhakkarun yàlla nee na li ngeen di waaroo ko néew su fekkoon ne day am ngeen ak seetlu ak settantal ci mbir yi kon mbir yi du ngeen ko jàppee ni ngeen ko jàppee mooy di wutal yàlla moroom kon fàttaliku ak waaru ak settantal daa bokk ci jubluwaay yu màgg yi nga xam ne moo tax alxuraan wàcc moo xam ci ayatul kawn la moo xam ci yeneen ayi la boo demee ci surat Ibrahim jeexantal ba la ko jeexal hada balaagun linnaasi wa li yundaru bihi wa li yaalamu annama huwa ilahun wahid wa li yadhakkara la wax ulul albab
ba tey kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaatihi wa liyatazakkara ulul albaab ba tey alif laam miim saad kitaabun unzila ilayka falaa yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dikra lil mu'miniina kon yaatu na ci alxuraan dafa bëgg nuy xalaat rawatina nag ci yi nga xam ne ay mbir yu yéeme la yàlla di ko joxañaat la'allakum tatafakkaruuna la'allakum tadhakkaruuna la'allakum bi liqaa'i rabbikum tu'minuuna la'allakum tashkuruuna fépp fa mu ñu jëme rek mooy ñu baax rek xammee mbir yi li yàlla moom ñu jox ko yemale ko ci moom li ñeneen ñi moom ñu jëmale ko ci ñoom te bañ a jaawale yàlla ak kenn loolu mooy liggéey bi gën a rëy boo xam ne ci la ñu war a jublu liñ koy waxee ku fi nekk ci adduna itam ci nga war a nekk di xëy suba ngoon di ci gont foo toll rek di nangu nguuru yàlla gi ak yeyoo gi mu yeyoo jaamu uluhiyatuhum waaye itam di ca woote nag ci sax ci loolu sax ngay bëgge koy bëgg ginnaaw daa nangu loola nekk ca waaye ci ngay bañ a koo bañ ginnaaw daa gànt loola wan ko ginnaaw moo tax laa yattaxidil muminuuna al kaafirina awliyaa min dunil muminin ab jullit amut sañ-sañu bëggante ko yéefar ndax yéefar daa bañ yàlla mi ko bind daa bañ sa borom di sam noon yow innal kaafirina kaanu lakum aduwwan mubina loolu pas-pas bu xóot la ci lislaam boo xam ne jullit ñépp ko war a gën di bàyyi xel jamono bu nekk muy alwala wal bara di bëgg ngir yàlla waaye di bañ ngir yàlla di ànd ngir yàlla waaye di tàggoo ngir yàlla sa lépp nga koy jëmale ci ni ko yàlla gërëmee loolu mooy pas-pasu jullit moo ko taaw waaw man ahabba lillahi wa abghada lillahi wa ata lillahi wa manaa lillahi faqad istakmala al iman ku bëgg sa ngëm mat da nga fexe ba sa cofeel ne yàllay tax bëggal yàlla ba yàlla gënal la ku dul moom keneen koo xamante ni bi daa bëgg yàlla nga bëgg ko bëgg gu tolloog nañuy bëgg bindeef ak mbaaxam toll du egg mukk nag ci yem ak yàlla waaw bu ñu jaawale nga bañit ku bañ yàlla doonte sax moom daa nekk sa mbokkum jegeñaale doonte sax da lay jur alal ginnaaw am noonu yàlla la rek yow alal moomu la waaye yàllaa la moom yaag alal ak kudul yéen ñaar kon bëggal ngir yàlla bañal ngir yàlla waaw di joxe ngir yàlla tamit waaw moo xam alal la jooy joxe moo xam xam-xam booy joxe la moo xam daraja jooy joxe la moo xam kàddu gooy joxe la moo xam xel mooy joxe la maanaam lépp looy def na yàlla tax looy téye sa loxo sa bopp itam na fekk yàlla tax ndax yàlla da koo gërëmu wa man alillah moo ne day yàllaa ngi xool suñu xol yi de képp koo xam ne li ngay wax ak def yàlla tax li ngay joxe ko bàyyi yàlla tax ñi ngi ànd ak tàggul yàlla tax yàlla xam na ko te da lay fay de waaye cay kuy ànd ngir laneen mbaa ngir keneen wala ngay joxe ngir keneen mbaa ngir laneen cay boo dajeg yàlla da nga xam ne yàlla day mbiram gën naa màgg ñuy def ngir kenn ku dul moom qalila ma tazakkarun yàlla daa bëgg ñu xalaat amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahri wa man yursilu riyaha nushuran bayna yaday rahmatihi ailahum مع الله تعالى الله عما يشركون الله أكبر شيء واجل القرآن ما نخلو يبخ ديقل جوجو خرج أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر waaw ndax ki nga xam ne moo leen di gindi ci lëndami jéeri ji ak géej gi kooku jaamu ko moo gën wala lii ngeen di jaamu moo gën ki nga xam ne boo nee ci géej gi mbaa ci jéeri ji ne ci lëndam ba gëlëm moom moo lay wan yoon yombalal la ko boole ci sax def ci asamaan si biddiw yoo xam ne bu fekkee am nga ci xam-xam man nga jaa tegtaloo ba xam fa nga war a jëm wa bin najmi hum yahtadun li tahtadu biha fi zulumatil barri wal bahri ki la defal loolu lépp defal la mandarga yi nga xam ne ci ngay xàmmee ko defal la xel mi nga xam ne ci ngay xàmmee génne la ci lëndëm mbala ak réer ndax kooku nga xam ne moo def loolu mooy yàlla ji gën ñu war koo jaamu wala ñii ngeen yàllaal ak yii ngeen yàlla ñoom de nangu nañ yàlla bu leen di gindi waaw moo tax boo demee ci suuratul an'am dane qul man yunajjikum min zulumatil barri wal bahri تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين
qul illahu yunjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun qul huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum adaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd unzur kayfa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun wax leen ne ana kan moo leen di musal ci lëndami jéeyi yi ak géej gi ah da ngeen koy wooti toroxlu ak ndànk xufeetan xufeet boo ko def xiifatan bi ko jàll xiifatan mooy minal xawfi mooy ragal xufeetan minal xafaay mooy nëbb mooy dañ koy wax ndànk te yar ak teggin maanaam ñoom li ñuy mën a bokkaale lépp bu ñu demee ba géej gi jaxasoo lëndëm ñu tiit yàlla la ñuy woon ndànk ndax xam nañu dégg na ndànk ni mu déggee kaw yàlla la ñuy toroxlu ndax xam nañu moo màgg naan ko boo musili ci lii moom dañ la sant dañ la wéetal gis nga beneen jàng la an jaana min haasi ba tey bu ñu musalee yaa mu ne ko qulillahu yunjiikum minhaa min kulli karbin alxuraan ak a mën a wax te li muy wax ni muy leere wax leen ne leen buñ tontul ñoom wala ñuy mën a mali yow tontaleew ndax léeg-léeg ngay laaj boo xam ne soxlawu ci tontu da ngay saxal sual taqrir yi la ne leen allahu yunjiikum minhaa yàlla moo leen musal ci lënd mi géej géej géeri ji wa min kulli karbin du loolu dong de tiis wu mën a doon yàlla ci musle mbokk jullit yi ndax lii ñu ngi koy dégg mbokk jullit mi xamal ne tiis woo mën am ci àddina kala ci mën musal kenn la moo yàlla wa min kulli karbin ndax bu yemoon ci qul laa yunjiikum minhaa rek nit mën naa defee naa ne bu dee ci géej gi la wax waaye waxul la neen mu ne wa min kulli karbin bu ci kenn jaawale tiis wu mën a doon lu mu rëy rëy lu mu nëbb lu mu tar lu mu ndaw ak lu ko mën a waral kenn ci musle mu yàlla ak neexoon ñu xam lii léegi nag buñ leen musile ba noppi nag summa antum tushrikuun ànd ak ne yéen ngeen di bokkaale ne leen wax leen ne leen qul huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum yàlla day mooy ki nga xam ne dafa man te moom donga man yabal ci seen kaw mbugal mu leen jóge kaw wala mu jóge leen suuf wala sax mu boole leen seen diggante ngi ay fitna wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd lépp yàllaa ko man keneen mënu ko kon seen jàmm ak seen ñàkk jàmm ci loxol kenn la nekk mu yàlla mooy ki nga xam ne mooy an nafi'u dar mooy jariñe mooy lor rek keneen yurul lor keneen yurul njariñ kenn sax yurul boppam dara ba ko yoral keneen wala tad'u min dunillahi ma la yaduruka ma la yanfa'uka wala yaduruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin bul woo kenn ku dul yàlla koo xam ne du la jariñ du la lor te boo ko defee yëgal na ci yéefari nga bokk bokkaalekat yi zalimin ji bu ko firee sax tooñkat noonu pour mu leer mooy bokkaalekat ndax woo ku dul yàlla bokkaale la ñaan ku dul yàlla bokkaale la am na ñoo xam ne bu ñu nee tooñ rek ñu defee ne mooy nga romb kenn rek jëlee fam noonu baat bi sax ñoom dañ ko xaw a weefal waaye boo ko firee bi na zalimin ne bokkaalekat yi lu waaye dee xam ne bokkaale bu baaxul ndax boobu bokkaale lay firi bi maana asli inna shirka la zulmu azim kon yàlla bëgg na ñu wéetal ko moo tax mu ne wa man yursilu riyaaha foofu day jàng nushran waxoon naa ko ca ba ay jën yow nushran warsh maanaam yàlla mi nga xam ne ki nga xam ne mooy yebal ngelaw yi mu nekk ngelaw yu nooy wala mu nekk mbégte bayne rahmat yi nga xam ne day bégale ñi nga xam ne ñi ngi koy ànd fi banatu xet gi ak di gis nga yëg ngelaw li xam ne lii ngelawul luy mandargaal taw la ñu kontaan waaw ndax ki def loolu a ilahu ma allah ndax daa am beneen buur bu ànd ak yàlla def loolu mbaa lu ni mel ba tax ngeen jaay la ko yàlla taala allahu amma yushrikun yàlla ëpp na liñ koy bokkaale taala allahu amma yushrikun maanaam yàlla màgg na yàlla sell na yàlla kawe na ëpp na ñu ni ko yemalee kudul moom ndax yëmut ak kenn amman yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa man yarzuqukum min as-samaa'i wal ardi ilahum مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين أمن يبدأ الخلق ثم يعيده bale laaj la ndax ki nga xam ne moo sos bindee fii te itam mooy leen di delloo siwaat mooy buñ faatoo mooy leen di dekkilaat wa man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard
ak ki nga xam ne moo leen wërsëgal ci asamaan ak suuf ndax kooku jaamu ko moo gën wala di jaamu keneen ay ilaahu ma allah lii mu leen laaj yëpp day taqrir mooy xam ngeen ne yàlla rek moo man lii ba nëpp ngeen wëlbatiku di jaamu keneen bala ne mu ne ndax daa am buur bu yowee jaamu ànd ak yàlla def lu mel ne li yàlla def qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin an leen seenu la fekkee wax ngeen dëgg maanaam fekkee wax ngeen dëgg an leen lay alxuraan moom dafa ñeme débat bi ku am aw lay ci ne am na kenn ku def lu mel ne li yàlla def na ko andi te kenn du ko am moo tax mu ne wa man yad'u ma'a allahi ilahan axara laa burhana lahu bi fii ku daa am ku mën a am de maanaam aw lay ci boppam ci bokkaale la kenn mënut a am faaw nga teqale nag aw lay ak loo jàppe aw lay am na lu nit jàppe aw lay te du aw lay ci penc mi da ngay dégg ñu bari di wax ay mbir yoo xam ne yàlla dong la kenn bokku ci di ko jëmale ci ñeneen boo waxee ñu ne yàlla daa bari may yéen da ngeen a bëgg a tënk xéewul yàlla gi déedéet nun tënk ak tënki nekkul suñu loxo nun ak koo mën a waxal rek waaw yàlla moo wax ne nguuram gi kenn bokku ci lahu mulku samaawaati wal ard mayu ci kenn lenn moo ko téyel loxoom boppam bi yadihi malakuutu kulli shay bi yadikal xayru inda nga ne waaw comme bi yadikal xayru waaye nag xayru yu wii da ciy joxe ñu ne waaw dëgg la da ciy joxe kay alwahab kay day maye li am lépp moo ñu ko may waaye daa am loo xam ne yàlla ne du ko maye la sharika lahu kon ku bëgg a wut aw layu bokkaale sa lay woowee day dellu ci bàkkaaru bokkaale ba waaye doo ma sa layel bokkaale ci aw layu dëgër munta nekk munta ne la sharika la ñi ngi noddu wala bu ñuy liqaam wala bu ñuy taaye di wax yooyu buñ sëlmalee julli laa ilaaha illallaah la sharika la bu ñuy làbbay kaw ci aj ga la sharika laka buñ dellee suñu dëkk yi di wutal yàlla ay shuraka am ja'aloo lillahi shuraka xalaqu ka xalqihi fa tashabaha al xalqu alayhim yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul man rabbu samawati wal ard maa nga suuratu Ra'd wax leen ne ana kan mooy buur asamaan ak suuf yi sàkk ko yor ko di ko doxal buñ tonteeg buñ tontut qulillah suuratu Ra'd li wax suuratu Ra'd la suuratu Ra'd la de qul man rabbu samawati wal ard qulillah fa nga génnee ko fa seet qul afattaxadtum min dunihi awliya wax leen ne leen qul gisoo tawhid dañ ci war a waxtaan di xeex bokkaale di saxal tawhid ndax da ngeen di jàpp ay waliyu mooy ay péete yu ngeen di jaamu bàyyi yàlla ñoo xam ne laa yamliku li anfusihim darra wala nafa gisoo yàlla ba set na ko fi set yoruluñ seen bopp waxul yoruluñ la yéen de seen bopp la tàmbalee koo mën a jàppe yàlla wala nga jàppe ko lenn yàlla yàlla mi ngi lay xamal ne koo ko yorul boppam njariñ yorul boppam lool nga xam lor boppam sax mënu ko mu doon lor boppam bay jariñ boppam kon nu mu ko yorale keneen alxuraan day wax ak xel yi nangoo taatan di settantal qul hal yastawi al a'ma wal basir nee leen ndax njàccaar ak silmaxa dañoo yem yow mu ñu de kon ki gëm yàlla njàccaar la ki bokkaale yàlla weddi yàlla bokk ak kooku silmaxa la bi maanaa ci ak lëndëm la nekk am hal tastawi zulumaatu wan nuuru ndax lëndëm ak leer dañoo yem yemuñu noonu yi ngeen xamee lëndëm ak leer yemuñu ngeen war a xamee ne ku gëm yàlla ak ku weddi yàlla yemuñu noonu ngeen war a xamee ne itam gëm ak weddi du benn mu ne nag am ja'alu lillahi shuraka ndax ñoom dañuy wutal yàlla ay ñu bokk ak yàlla ci nguuram gi di leen yemale ak yàlla ci lenn yoo xam ne xalaqu ka xalqihi dañoo sàkk comme ni yàlla sàkke maanaam mbirum xalq muy sàkk ci alquran yàlla da ciy faral di laye di wan ñi muy waxal ne ku ngeen ma bëgg a booleel na sàkk lu mel ne li ma sàkk kenn sàkku fi fa tashaabahal xalqu alayhim nga xam ne dañoo li yàlla bind ak li ñooñee bind daa jaawaloo ci ñoom yàlla wax ji day daanu de qulillahu xaaliqu kulli shay nee leen yàlla sàkk lépp wa huwa alwaahidul qahhaar te mooy kenn ki noonu ñëpp mooy kenn ki ñu war a jàmm lii mooy dëgg kon wër-wëral beeg maanaam tappale yi jëru ko mbokk jullit yi nañu ragal yàlla ciri yàlla yi ñuy jéem a jël wala melo yàlla wala aq yàlla yi ñuy jéem a jël di ko jëmale ci kurul yàlla wala ñu dul yàlla di ko jéem a layal dama ne day yokk bàkkaar bi waaye du tax amu doon aw lay lu bon tuub kaa ca jaadu waaye layal ko moom du aw yoon du tawfiq li tax ma koy wax mooy fi xam di ngeen koy xamee ñu koy bokk di xam ay nit ñu bari tey ñu ngi fi di bokkaale yàlla te boo leen ne aha ñu wut ay lay di wër-wëral naan xam nga dama ko waxaa jiwul ma ci dara xam nga yàlla daa mën a mayeeg wala ñu indi yeneen wax yoo xam ne munta nekk aw lay
léegi-léegi kañ bokkaale ak yàlla li ñu indi ba xam tegal la ne la moom nee na nangam nee na am jooje bu fekkee daa lam ak bokkaale dañ koy delloo dañuy delloo sa nee na bopp yéen a ci yem bokkaale duñ ko jële ci kenn di ko nangu ku wax loo xam ne da wuuteeg alxuraan koo mën a doon dañ la koy delloo waxi ko fi mën a andi te mu wuuteeg alxuraan wax ji balaa daan ñu ne wérul delloo ko fa nga ko jële woon waccal da ngay dee jàppal ci waxu yàlla fastamsik bi li fi waxi ilayk waxi kenn du lay ci diine ji ku dul yàlla ko yonenteem keneen ku dul moom say wax ak say jëf dañ koy delloo ci li yàlla ko yonenteem wax bu dëppoog moom muy noona bu dëppoog moom ñu joxaat la ko bu fekkee da ngaa juum ñu jàppe ko juum bu fekkee da ngaa nekkoon saay-saay bu yàq diine ñu reeteer la buñ ko mënee buñ ko mënul ñoo xam ne saay-saay nga rek waaye tawxiid ak shirk nuróowunu bay jaxasoo dañoo safaanoo nu raw di guddeeg bëccëg safaanoo lu tax ma wax loolu mooy guddeeg bëccëg léegi-léegi mu xaw a leer ay bëtam leeru defe ne ba bëccëg gi ñëw fekk guddi la nekk waaye tawxiid ak shirk moom déedéet dañu jotewul dara dañoo safaanoo à 200% bokkuñu dara tawxiid daa jaar nii shirk jaar nii mooy dëgg ak neen tawxiid mooy àqu yàlla shirk mooy toolu seytaane ku jëy xëyee ko gontu seytaane ngay dajal sawara mu naan la dama laa woo nga nangu waaye man amul benn sulta sa kaw dama laa wax rek nga nangu waaw maa yow ceeb sikkim daal lakkanoo yaag seytaane ngeen bokk ca jahannama di lakk seytaane nag bul defet iblis donc iblis mooy njiit la waaye képp ku génn topp tamarut ci kaw atte yàlla kooku seytaane la buy nit seytaane la bu jinne seytaane la li nga xamee ne képp ku topp yàlla bu jaar ci ndigalam bàyyi tereem buy nit ab jullit bu baax la buy junne itam jullit bu baax la wa inna minna salihuna wa minna duna dhalika kunna taraiq qidada jinne yi daa am ñu baax nit ñi am ñu baax jinne yi am ñu bon nit ñi am ñu bon ñu bon ñu nekk nag ñooy laxasooy goj wolof nee na ñu bokk teen laxasooy goj kon ku bëgg a mucc ëllëg dem àjjana dëkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba yaak nit ñu baax ña jàppal ci tawhid jàppal ci sunna jàppal ci alquran jàppal ci njubug yàlla te bàyyi bokkaale ak wëral bi lii dañ ko war di wax ca kaw a kaw di ko wax ak a waxaat ndax yàlla moos ubbi ay xol ñi nga xam ne am nañ tawfiix ñu nangu ñi nga xam ne nag réere laate ak jaxase carte gi moo leen tax a jóg nañ tàllaat bi ba mu leer rek di leeral ba balaa xam mu binan ñoom mën na jeg yàlla kenn du ko të am na ñoo xam ne xam nañ tawhiid de waaye daa am yeneen yuñ toogaale yuñ bëggut a wàcc moo tax ku wax tawhiid ñu ne du fi amee bu ñuy wax di wax la neen te ñoo gën a xam ne li ñuy wax du dëgg loolu tawhiid neen la fa maada ba'da al haqq illa al dalal kon yàlla laaj yi mu ñuy laaj mu ne qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqin an leen seen lay te kenn du andi layu bokkaale déedéet bàkkaar bu yokku rek défilé foofu da leen taxaddi kon mbir mi lay la waaye du tuumalaate a wër-wëral la ka xuppaate am na ñoo xam ne ñoom dañuy def sax moom boo leen waxee tawhid dañ lay jéem a jaxaseeg askan wi wala ñu lay jéem a tiital ci yoo xam ne ba tutum tiit mbokk jullit bi jaamu yàlla bi may dégg xanaa xamoo ne ki wóolu yàlla ba jàpp ci moom boo koy tiital yaa koy dolli tawhid loo ko gën a xupp day gën dellu ci yàlla xaa loolu nga xamul moo tax ñi nga xam ne méthode boobu la ñu yor nañ dem noppal seen bopp te muraajaatu anfusihim jéem a dellu ci dëgg xam ne yàlla ku xas a wéeru ci moom kenn mun laa tiital ndax da ngaa dem ba xam ne yow yàlla doo nga yor say mbir moo la mën a lor moo la mën a jariñ keneen mun laa lor ci lu yàlla andut lu yàlla dogalul kenn mun laa jël lu yàlla dogalul kon kay kuppaate beeg tiitalaate bi alaysa allahu bi kaafin abda wa yuxawwifunaka bi laysa min dooni méthode boobu mi ngi ci penc bi ñoo xam ne noggatu nit ñi ak di jéem a tiital nit ñi di leen terroriser ci bañ ñu wax dëgg bañ ñu dund dëgg mooy seen liggéey ma ne la yow julit bi bul ragal ku dul yàlla yàlla nee na fala taxaafuuhum wa xaafuuni in kuntum mu'minin ñooñu seytaane lañ rek képp kuy woote ci lu dul tawhid wala muy bañ tawhid wala mu jéem a jaxase nit ñi ku woote tawhid kooku seytaane la du dara inna kayda seytaani kaana daifan jërul ragal jar na wattu nag faxdaruhum humul aduw jël la jëli mata matt ko baax a baax làqatu ci yàlla te xam ne yàlla ko làqatu ci moom mu làq la kenn mun laa def lu yàlla dogalut kenn mun laa may lu yàlla andul qul la yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala allahi falyatawakkalil mu'minun yàlla ñu yàlla defal loolu barakallahu fi wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala